waaw kii bu arbitre sifflé fële lay taxaw. Sa Thiès. man maa la wax loolu man. Zarko mu ne fee ngay taxawi. parce que daa nar a yooru. ah daa nar a yooru. yooru. billahi kii xam naa ni muy bëri bi yàgg barke alxuraan. ne ko yooru sàcc ngay dem billahi wallahi sàcc nga. ne ko sàcc moo koy dem man sàcc nga yow sàcc nga léegi nga bàyyi sàcc. yow dégg nga Sa Thiès nee na xam na li Zarko di bëri. wax rek waxam la neex. waxuma ko ngir signature xaaral ma yeggal li ma. waaw waxuma ko ngir signature. man bu ma nekkee sàcc xanaa yow kon seen waa kër ay sàcc wallahi lañu. wa taala. su ma dee sàcc seen waa kër ay sàcc lañu. ok de toute façon daal. donc dama la man maa la gën a réew. kii sàcc yàlla na daal yéenu ma ñeme wax. sàcc bi yàlla na daal dama lay wax rek. dafa am cër dafa am cër bu ma jox sa mag. Balla Gaye dafa am lu ma ñaan avant may ñëw ci signature bi na man lii laay war a sóoli xoolal li ngay wax ah de yaa ngi dégg dafa ni ma xoolal li laay war a sóoli li laay war a sóoli li ngay wax mais dama ni la am na loo xam ni ah am na loo xamante ni buñ ci eggee barki Serigne Saliou Mbacké nga xam ne maa la dàq wax toj ma noo ko la rek non waaw jërëjëf bu ma la noo ko fii nag de waaw jërëjëf yàlla nañu yàlla àtte man ak yow man ak yow yàlla nañu yàlla àtte waxtaan bi nañu waxtaan mais nañu waxtaan ci sport dama la xalaatal ni sa ay doom sa ay doom ñu lay nañu wax ci sport waxal ci sport nga am yar sportif da ngay am yar sportif c'est l'éducation Sénégal moo ñu sportif c'est l'éducation d'abord avant tout li ma la waxoon rek laa lay waxaat gis nga sportif c'est l'éducation sportif d'accord bu la neexee nga juger mooy peut-être yow yaay juge peut-être yow yaay juge mais man dama ne la gis nga sa vie privée du ma ci dugg sa vie privée mais nga ma sàcc nga waaw léegi laa wax la ko waaw yow kon yow xanaa sàcc kan nga xanaa sàcc kan nga loo si xam yow keroog la nga fi waxoon mais man xamul lu tax ma wax la ko parce que doomu góor la yow loolu gën a ay góor ñoo ma judd ñetteel leen kon yow gisuloo ma may sàcc bu ma tuumal sàcc gis naa la foo ma gis am bagaay foo ma gis ba waxal dama ne am bagaay waxal message ma yeggale mais da ngay wax sëñ bi boo waxul du ma la bàyyi nga wax bu la neexee soo waxul du ma la bàyyi nga wax di ma wax man foo ma gis ma sàcc nga bañ ma ñu ma yeggal mu jeex foo bëgguma fan nga gis ma sàcc barki alxuraan man su ma dee sàcc rek seen waa kër yow ay sàcc lañu su ma dee sàcc man seen waa kër ay sàcc lañu sa cadre réewande xam naa ko yow ñi ngi la yar ñii waaw dama lay wax rek dama ni la ñii musuñu amuñu xel yow yaa am xel yow yaa am xel d'accord waaw d'accord yaa am xel yow yaa jaamul xaalis yow yaa am xel yow yaa am xel jaamul xaalis jërëjëf combat bi dañ leen a boole yéen ñaar parce que ay parce que kii dafa sport non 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 lañ leen boole waaw dañuy waxtaan ci sport waa léegi ñu taxaw ñu dégloo Saliou man juum naa fi loolu Sénégal ñëpp juum nañu sama yoon newu ci li nga def nga bon ku dul nit juum nga nga gën dem juum man dama génn juum doomu Sénégal génn fu ne juum man bi ma juumee laa xam ne damaa juum ba pare ma nangu ko ba nga demee ba mais bu ma amoon man lu ma gënal su ma amoon lu ma gënal waroo woon jël leneen kon yow sàcc nga yaa ngi wax mel ni koo kon yow sàcc nga yaa ngi li ma lay wax sàcc yow yaa ngi wax mel ni koo xamante ni mel ni koo xamante ni li ma dal man da nga ma ko yéene yow man sama yoon wu ci yow li nga may wax nii dafa mel ni li ma dal man da nga ma ko yéene ci combat bi la ñuy wax yow li ngay wax nii li ngay wax dafa mel ni yow man lii da nga ma ko yéene mais ñu wax ci combat lii mooy Sénégal xaalis ngay jaamu yow doo mbër ay jaamu ko xaalis ngeen ay dugub Aja Zarko toogal Sa Thiès toog leen seen merci toog leen ah man ñi respecté wuñ ma quoi ñi respecté wuñ ma mais Baba Ngom Mbassa jaajëf Mourou Mbaye man li ma doon wax dama koy eggali gis nga Sénégal non li ngeen di wax ni amul ñun sénégalais ñun sénégalais lan la ñu gis gis nga bu ñu yàlla boole woon ñëpp si benn cin bi ñu baxal jarul def kubéer kenn xamul la fa ndax kenn du génn kenn boo naree génn sénégalais moo lay xëccaat nga yow yaa ko teg sa bopp parce que loolu da nga ko yéene yaa ko teg ni sa ngay bopp waxee nii rek moo lay wan ni da nga ko yéene kenn royu la da nga ma ko yéene amoo rëyukaay waxu yéene amoo rëyukaay yow waxu yéene amoo gars yi doo leen waxtaan ci suñu combat yéen ñaar yéen xanaa yéen naroo leen xeex wala yéen da ngeen nar a ñëw combine combat yi da nga maa rusloo da nga ma rusloo yow amoo yéen naroo leen xeex da nga maa rusloo yéen naroo leen xeex naroo leen bëre booy doo sax nit barki alxuraan munoo ko am say waajur doo ko am si man boo ko amul say waajur doo ko am si man yéen ñaar yéen seul ñaari mbër yi def jàkkaarloo waxoo leen seen combat ngeen wax ay waxu kii moo def lii bi ngay bañ a dégg lekk sa weccat nga dem fii bi ngay bañ a dégg bi laa doo dem yow doo mbër bi dem waaw jërëjëf léegi yow yaa xam kiy dem Ibrahima Faye képp kuy dem yaa ko xam yow joxal ma buzz micro bi gis nga Sénégal tey
tey bu ko suñu borom doon baxal tey ñun ñëpp sénégalais ñu nar noo baxal nan la baxal jarul ub kubéer dina la baxal benn sénégalais du génn sénégalais yee lay xëccaan nan lay baxal kay Ibrahima Faye Beuz nan lay baxal ñu ngi yow yaa ngi wax comme si que man li ma def noonu ah yow da nga ci kontaan kan moo ci kontaan yow da nga ci kontaan man ñaanuma yàlla ñu may yow ba nga demee la yow boo dee sportif rek boo dee sportif rek nga war a xam Dafa Diallo du nit bi yedda sa bopp yow et puis Dafa Diallo Papa Diallo yow looy wax yow looy wax maa la dimbali yow maa la dimbali Dafa Diallo maa la dimbali yow war a ànd ak nit war a milliard waaw yow noppil waay yow ngay soow ni yow war a ànd ak nit barki yàlla ngeen ko macha allah am na solo mbokk yi dañuy ànd ak Ibrahima Faye Beuz taxawal pareeguñu on est en direct sur la 2STV toogal taxaw leen ñu waxtaan Ibrahima Faye Beuz combat bi macha allah yaakaar nañu ne kaani bi la bés la boo xamante ne àdduna yëpp ñu ngi koy xaar kaani bi la nit ñi comprendre nañu kaani bi la il faut mu demee nii mbokk yi Sa Thiès moo fi indi saaku kaani këpp ko fi moo tax tey fii tàng aca Ibrahima Faye Beuz yaa ngi en direct sur la 2STV lamb ji ci seen affiche lay jàll pay-per-view macha allah lan ngay wax duñ laale ils sont sur la 2STV ñëwal. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Modou Mbaye maa ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw jërëjëf Modou Mbaye maa ngi lay nuyu di nuyu assistance bi yëpp. jaajëf ak ñu seetaan ci 2STV am mbégte fekkaat leen fii. lamb ngi wane boppam te lii ak lamb ñoo ànd nañ ko nangu. dëgg la li moo am ci lépp luy sport de combat. dëgg la muy boxe muy MMA muy lépp loo xamante ne sport de combat la day tàng day neex. dëgg la donc Sa Thiès ak Zarko li ñu fi def léegi. ñu ngi leen di félicité yaakaar naa ni lii la ñuy xaar ci ñoom sax. dëgg la bien sûr mais macha allah combat bi nag dinañ ko am en pay-per-view comme d'habitude. full pay-per-view la waaw full pay-per-view lay doon. macha allah parce que yaakaar naa ni foofu la lamb toll jamono ji mooy principal sponsor promoteur. waaw am na sponsor yi ci jàpp. mais pay-per-view tey mooy permettre ñuy fay mbëri ay cachet yu important mooy permettre tey lamb di dox. dëgg la mais lamb ji nag incha allahu rabi dina daw. waa taxawal waa téyel Zarko. waaw mais Sénégal lay seetaan téyel. sama waay nga. allo waaw. donc lamb xaaral tuuti xaaral. kii Beuz defal ndax balaa ngay wax. balaa moom muy wax dara yow yaa wax par force mu neex la mu naqare yaa yeggale dégg nga voilà réewande moo tax ñu jël ngay dagg ñuy wax ne dagg da ngay wax par force mu koy neex mu koy naqari boo waxul du wax d'accord teel sa micro nga ko ne Beuz je m'excuse maa ngi jégalu bu baax a baax def na lim lay def xam nga parce que boobu ba léegi déggante wuñu ba doole la amul léegi soo ko gisante avant moo bëri xam na ñu te yàlla dogal na li muy dogal amul xel mu dara yàggale sa discours gaa fii damay yàggale sa discours xanaa xamoo ponkal bu rus lii lay def mag bu ñàkk jom nii lay def mooy def lii mag bu ñàkk jom nii lay def kay ñoom ñaar ay copains lañ xamante nañu yi ñu def yëpp dañuy neexal seen lamb bu ko baal Zarko xaaral tuuti may ma tuuti Mamadou Mbaye kii dafa am loo xam ne dafa dox suñu diggante kii baal na la yéen a far amul baal kii yaa ko yéen a bokk Sénégal baal tuuma de kanam bi xam ne ni ko def naqari na ko waxuma waxu baal de ñu tourné fii